Merci honorable kaddu gi am na solo ñoo ngi ñaan yàgg koo def nga yàgg koo présider ci barke Cheikhul Khadim bis bi couleur nga ko jox nga ko dayo respecté nga bis bi fonk nga bis bi waaye xëj na dafa mel ni ñi la ko jox nga fonk olof nag dafay wax ni nit ku ne la nga am ngay maye yow mbaax rek nga ñu maye ndax gëm nañu mbaax rek nga am yàlla yàlla guddal sa fan yàlla wéral la te yeneen i ndomba topp ci sunu kilifa gu baax guñ doon àndal Mouhamadou Baydi Sey yàlla na ko yàlla dolli leer bokk na ci maire yi njëkk a teg tànkam fii ci màggalu ngay gii daf ñu daan wax nañu ab dëkk boo koy joxe na nga seet ba xam ki nga koy jox jig na dëkk ba wala ba xam waa dëkk ba it jig nañ ko may sukkandiku ci loolu di nuyu délégation bi jóge ci moom te bokkoon ci moom daan ànd ak moom di ñëw fii te tey fii la ñu yendu ànd ak le maire Abdoulaye Ba Alaaji Sëriñ Mbàkke Seen Babacar Tall Cheikh Cissé ak Mouhamadou Baydi mi ñu ko tuddee tey fii la ñu yendu jóge ba Dakar di ko ñaanal sunu borom xare ko àjjana ci barke Cheikhul Khadim di jël kàddu gi monsieur le sous-préfet di la jox kàddu gi di la wax ni suñ ko sañee en tant que citoyen simple buñ ko sañee en tant que doomu dëkk bi buñ ko sañee en tant que ab sénégalais lambda buñ ko sañee en tant que koo xamante ne ngay waala président de la république nanu jàppale jaare ko ci sunu kilifa yi sunu autorité locale yi développer sunu commune yi te yàlla na ci ngay sunu dëkk bi ëppale loolu ñoo ngi la koy ñaan di la jox kàddu gi a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi yëkkati ay kàddu di ko commencé asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu di jiital si nuyoo bi Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nga xamante ne bi tey jii moo fi toogaayu Serigne Mountakha Mbacké di ko yóbbante nuyoo ak siyaar bu sell di ñaanal sunu waajur woowu yàlla na ko yàlla may gudd fan bu ànd ak wér ba naal yi mu am ci yoonu murit mu mën ko yeggali ba sóobaat yeneen di nuyu monsieur le maire de la commune de Ngaye Cheikh Gadiaga di nuyu ñi nga xamante ni bii ay naataangoom lan te ñoom aussi ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw ànd ak moom bés bi muy monsieur le maire de Touba Fall Alaaji Ñing ak Mamadou Demba Diouf nga xamante ne bii moom mooy maire bu Dala Ngaabu te ñoom ñëpp bokk ak moom arrondissement de Ndam bi nga xamante ne bii man maa koy jiite di nuyu seen collègue bi jógee Ngogom moom itam ñëw teew ci bés bi di wax rek maire Cheikh Gadiaga xam naa moom ku fonk li ngeen ko def parrain la loolu moom mat naa ci seede ndax ñaari ay bés yu weesu daa mel ni suñu waxtaan yépp ci wàllu li jagal bés bi la wax na ma ci maanaam ñi nga xamante ne bii ñooy alkaati yi
pour bëgg na ñoom ñu ñëw di leen sant bu baax ci seen teewaay ak taxawaay bi ñu am ci bés bi waaye tamit sàkk woon na lool ay yoon nag na ma préfet moom bii moom xaw ma ban programme nga am waaye bii moom dimbale ma rek nga ñëw teewee ko ba tax xëj na tey amoon na fu mu feneen fu ma waroon fekk ma dagg sama yitte yépp ñëw teewee ko donc ku fonk bis bi la dinaa si ñëwaat léegi kàddu yi njëkk yi dama koy jagleel sëriñ bi di wax rek ñun bu ñu toogee jataay yu mel nii sëriñ bi li ñu si jiital mooy nga ñaanal réew mi jàmm am fi ndax sa maam Cheikhul Khadim ñun ñëpp dégg nañ ñun mu ne ñu nettali ko ñu ne wax ne na xamul lu ko gën fii xamul lu ko gën fa ñu jëm kon jàmm moo tax ñuy tal lii lépp ci barkeem ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu sunu réew mi jàmm des fi ñun nag xamaguñu njëriñu jàmm ndax nee na jàmm bala ngaa xam njëriñ li nga ñàkk ko waaye nag yàlla buñ ko xam kon waaw comme ñàkk koy tax ñu xam njëriñam yàlla buñ ko xam yàlla nañ continuer di des ci jàmm comme ni ñu sunu maam yi dundee fii ñun sunu baay dundee fii ñun tam sunuy doom ak sunuy sët yëpp dundee ci jàmm di ñaan nawet bii ñu jëm nga ñaanal ñu ci sa barkeb maam yàlla may ñu nawetu barkeel nawet boo xamante ni bii bokk na ci nawet yu gën a barkeel yi fi jot a jaar wala mu gën cee barkeel nga ñaanal ñu élection yi ñu dëgmal mu demee comme nam fi daan demee rek maanaam xëy dimanche wote altine ku nekk dellu sa yitte yaakaar naa loolu lépp nag pour mu am il faut que jàmm am sëriñ bi nga ñaanal njiitu réew mi président de la république yàlla may ko jàmm ndax jàmmam mooy suñu jàmm di wax rek monsieur le maire tund wii ñu nekk muy tund Bawol ñëpp xam na ne ku ne Bawol rek tudd Cheikhul Khadim ku ne Bawol rek ne dëkku diine la amut lu ñu gën a fonk lu ñu jël ba teg ko ci kaw diine leen gën a fonk ma jàpp ne waa ngay seen bés bii ñu woote tey amut bés bu leen gën a ñor ci bés bi nit nag bu jëlee lu ko gën a ñor xool la tànn la ne la yow laa ko def parrain ah war ngaa xoolaat nag maanaam jàng tuuti lan moo waral loolu ndax li may wax nii nag du politique bi ñuy def élection 2022 yàlla dafa dogal man maa ko organisé ñii ñëpp maa leen installé bu ma fàttalikoo dëkk bi gañe woo ko maanaam sa liste bi nga jiite woon gañewul dëkk bi ma lay installé wax naa la ñetti mbir nee naa la fii moom lépp urgence la maanaam ngay moom lépp urgence la ndax ngay bi muy doonee commune ak léegi 1976 la tey jii bu ñu ko doon wax 47 ans la 47 ans bu doon dund doomu aadama bu doon góor am na soxna dafa mel ni ne lu mu dund sax moo ëpp la mu war a dundaat bu dee doomu aadama la bu taawloo ab jigéen sax mën nañ wax ne léegi mu am sët bu fekkee amu ko 47 ans am nañ ko am sët commune nag bu amee 47 ans nga xool dox gis xam ne lépp urgence la ma dénkoon la ay kàddu ma ne la xaw ma loo fi def de waaye ñett yi moom bu yow nga def ko priorité nee naa la xale yi def ko priorité njàng mi def ko priorité wér-gu-yaram bi def ko priorité jigéen ñi def leen priorité bu ñu defee at waa ngay jël si liñ gën a fonk muy màggal tuddee la ko dafa mel ni te yàlla dogal ne ba ngay laaj commune bi gañe woo ko ñu jël liñ gën a fonk tuddee la ko daa mel ni kat yaa ngi ci yoon wi dafa mel ni
la nga xam te ne bii mooy yoon wu baax wi yoon wi lay askanu ngay di xaar dafa mel ni yaa ngi ci loolu nag doy na sëkk ab soññe maanaam liñ la defal tey doy na sëkk ab soññe maanaam mooy lépp lu baax loo xamante ni bii dëkk bi warloo na ko bu mu ne dëkk bi nag mooy ngay ak commune bi yépp la nga ca mën na nga ko ci def te man mën naa laa juger man parce que li ngay def lépp sa maa ngi ci teg sama bët yàlla dafa dogal ñoom ñett ñuy ay maire yu bees waxuñu ko nag waaye dafa mel ni xaaral ma weer leen fii tuuti dafa mel ni dañuy maanaam wujjee maa gën a am maa gën a ni ñu koy waxee maa ëpp ngóora ci mbir mi loolu nag wujjee bu baax la maanaam wujjee ci lu baax wujjee bu baax la boo gisee ñoom ñett ren leen doog doon maire waaye ku ci nekk yaa ngi bëgg say dëkk gën a leer ku ci nekk yaa ngi bëgg say dëkk maanaam ci wàllu éducation nga def ca la nga ca war a def ku ci nekk yaa ngi bëgg li nga xamante ne bii mooy li gën ci waa dëkk ba nga def ko loolu nag jàpp naa ne bu fekkoon tàmbali woon nañ ko depuis 1976 commune Ngay xëy na boo koy jot di nga ko fekk ci benn niveau bi waaye nag dund doomu aadama dafa wuute ak dund dëkk moom maanaam da ngay dund maanaam say maam dañuy dund say maamaati maam dund dem say maam dund dem say baay dund dem nga dund dem say sëtaat donc dara maanaam yéexu fi maanaam dara rombagul même bu dee 47 ans rombagul mën ngeen ko jooyanti ci jamono jii muy dox ci yoonu jag ba xëj na yéen li ngeen amul seen doom yi am ko seen sët yi am ko te loolu lu mën a nekk la loolu nag pour mu am njàngam alxuraan bi wax nga ko mooy defar doomu aadama te mooy jariñ fii jariñ suba waaye tamit njàngam école mi àdduna moo ko laaj àdduna moo laaj ñu fonk jàngam xale ndax ubbeeku bi mu lay ubbeeku ci àddina ndax daraja bu mu la mën a jox aussi ci àddina donc dëkk bi nañu gën a fonk jàng parce que man nag jàpp naa ne alxuraan bi moom alhamdulilah ña ca war a def ña ngi cay def waaye nag dafa mel ni jàng école bi moom xaw naa sooxe ndax bu fekkente ni bii depuis bi mu amee école ba léegi école bi amul dayo bu mu war a am ça veut dire que nan ko waroon fonke wuñ ko te loolu nag jamono moo toll foo xamante ni bii ku bëgg saw askan wala saw askan muy jigéen ñi muy xale yi ëllëg ñu mënal seen bopp am fu mën a yóbbu dëkk bi faw ginnaaw bu leen tàggatee ci alxuraan ba pare ñu mën a jàng li nga xamante ni bii mooy jàngu àdduna mooy jàngu école loolu tamit maa ngi la ci gën a ñaax loo ci mën aussi nga def ko ñun lan la waxoon ci bureau bi rek laa lay waxal fii ci mbooloo mi ñun moom pare nañu pour lépp loo xamante ni bii lu baax la te ñu mën cee jàpp ñu ànd seeg yow ba mu sotti te alhamdulilah depuis boobu ba léegi ci yoon woowu nga nekk ndax loolu rek laa gis bu ma gisoon leneen tam bu ma ko mënta wax tam mën naa cee maandu waaye man nag du ma wax lu ma gëmul waaye ndongo daara yow lu mu tuddati exemple nga ci école ndax da ngaa jàng daara ba pare jàng école jànge ko fan ko war a jàngee dem ba bitim réew jàng ko ba nekk docteur loolu nag mën naa nekk lu gën a fës fii ci dëkk bi ci commune bi parce que yow yaay exemple bi donc vraiment di la féliciter ci tànneef bi ñu la tànn ñii di waa Ngay li ñu gën a fonk bi nga defee at lan la ko jox kon am na loo xamante ne bii gis nañ ko ci yow te mu doy leen donc di la ñaax rek nga gën cee xuus gën cee góorgóorlu te yàlla dimbale la donc ba lépp loo si sumb rek yàlla defal la ci ndam donc loolu laa amoon vraiment ci li may wax di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Merci, monsieur le sous-préfet.
merci monsieur le sous-préfet kaddu gi am na solo yàlla defal nu dégg ak topp bu ko defee kaddu gi nag ñu gën a teewlu gën a yokk dal gi gën a yokk yar bi gën a yokk teggin yi ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom la ñuy jox kaddu gi te nag olof dafay wax ni liw bi ngelaw li ñoom bu dul woon ak seen maam duñ ko tal kon suñu nekkee ci jataay gën noo yaru booba léegi ni mu toogee soppeekuut booba léegi ni mu toogee waxul booba léegi ni mu toogee yënguwut sax te nag jataay bi moo ko moom bu ñu woon li des ci jàngee na jeex jàngee lañuy tekki baas yi kon balay sa ñoo ngi lay ñaanal ci barke Cheikhul Khadim li si Ahmadou Bamba samaam di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale amiin mate nga ko doxe nga ko waxe nga ko en tout cas ñun de bokk gi ñu bokk amul luy xew ci ñun muy naqar wala muy bànneex te bu nu gisoo duñ la gis ab sëriñ nag loolu lañ koy doyee dalay mënal fii mënal la fële moo tax bu olof ne ñenn ñi sax laay wax buñ ne fële kenn mënulu fa kenn dara ma ne loolu amul yéen a ñu mënal fii yéen a ñu mënal fële sëriñ Bamba seen maam dong la nu yaakaar kon ma bëgg na ñépp ànd ak dal ñu jox sëriñ bi kàddu yi mu jotal ay kàddu ñaanal ñu xam ma xayrul basari wa saxiyaari sumari ila zawi takabburi kal badri wa sanjumi yaman bi dadalilal yaman bi dadal khital يوم تعرف رجال يوم ردا والوجل ولا يوم وزل لنا مان من خجل ومن جاي وغل ومن جوال والندم بي خلينا للجنان الغيب والوال بيلنا تاب زمان ما قبول الخدم فالعمد لا نجاتنا من الخلا وكل سر مسجلا بالمستوى المقدم وأن يقود للنبي في أبد بالخبي سلام المخربي bilantian wal maxtami noo ngi jégg lu baax ci loolu daf di ñi wax ñëpp wax nañ ba nekk fi nekk sëñ Touba moo war a wax kon war naa am ak wute ak ñi doon wax loolu moo waral ñu ubbee ko loolu noo ngi jégg lu baax a baax jërëjëf waaw acca baay bay nee na li mu ma wax naa ko wax li tubaab bi bañoon nee na li tubaab bi bañoon lii nee na lii doomi kenn ku ne wax ab aaya nee na kenn ku ne wax ab aaya loolu taxoon ñu ne dañuy sànki maamam du fi am loolu moo taxoon ñu ne dañuy sànki maami Serigne Bara loolu du fi am xam nga lu leen dal nee na xam nga lu leen dal ñoom tubaab ba la daloon sàcc ba la daloon sàcc ba sàcc bi daa ñëw ci kër gi nee na sàcc bi dafa ñëw ci kër gi bëgg a couper courant kër gi bëgg a couper courant kër gi fartaal machine a wal fartaal machine ab wal ba
Cheikh من ظن خير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين سوء كد ودر من ظن خير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين سوء كد ودر من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين سوء كد ودر الضر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار الضر والنفع من الوهاب ليس من الأهداء والأحباب ننفر ونياكو تقدام جرمونو ميلو جنب مام بولك مردي داودي رام أكشان توروا خرنو بي ننفر ونياكو تقدام جرمونو ميلو جنب مام بولك مردي داودي رام أكشان توروا خرنو بي سين بامبا مني فلا بيسال يا يجي جوروا سنغال كندو لا جال genn gaal sey duusa doyal xarnu bi Cheikh Bamba yaa ding mbambulaan ku soobu dootu ñaani na am ku mandi day dibaani teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu génnaa lay dërëm bekkoor bi dootu dem këram ku ne corom kaasu ngërëm du xiif du mar li des ci xarnu bi géejug ikam gin daa dëtëm Cheikh Ibra Fall géejug ikam gin daa dëtëm Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall géejug ikam gin daa dëtëm moo ne ko secc moo ñoñam monsieur fu jaa mandal ko xam token bi doy na xarnu bi lum loona fóore wayoon sëñ baara samaam sëriñ Tuuba lum loona fóore wayoon Cheikh Ibra Fall raam doona kàngam yi fi woon sëñ Saaliw Mbakke daane na mbër yi fi ne woon ni rob amul ci xarnu bi si rob àndaare xam-xamam ma seefu jaanatal wu jëm ayam gi suural na ñoñam wu jëm amul ci xarnu bi nun sopp nan la te wóolu nan la ñun bëgg nan la Maam Cerno Aysa nun sopp nan la te bëgg nan la nun wóolu nan la yow Sidi Gaawaan nun sopp nan la te bëgg nan la nun wóolu nan la sëñ Mamoor Mbàkke nun sopp nan la te wóolu nan la te bëgg nan la Alaaji Baara bismillah C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu